jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gal gi yëpp tey ëttub yéenekaay yu bëri yaa bi jëmale ko ci guddi gu tedd bi ñu doon màggal di gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waral ëtt boo dem ci gàmm gi ñu ngi doon wàcce ay kaamil doon jàng xasida tekki di wasifa ngir màggal ba supp yonent gën gi mindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéenekaay bi de Le Soleil ñëwaat ci guddi gu tedd googee duppee ko guddi bu ñaan ak cant jox kàddu kii di Serigne Babacar Sy Mansour ci xutbaama boobee mu delloo si waat askan wi bu baax a baax Sud Quotidien di ko dëggal xëyee di waxtaanee kàddu pour Serigne Babacar Sy yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci askan wi ngir ñu mën cee bàyyi xel li mu wax bari na loolu waaye la ci gën a fës bokk na ci avortement médicalisé yi nga xam ne ñu ngi koy faral di nemmeeku fii ci sunu gaal moom nag jël na këyit boobee xotti ko ndax ne na rafetlu wut benn yoon li ni mel te àndu ci loolu waral mu boole ko ci xutbaam boobee démb ne lii nag naqari na ko loolu tasu sa ñoo kenn du ko fi daal di tëral ndax dëppoowul ak sunu yoon xalif bi wax na ay dëggam yu wóor ci dëgg yooyee Les Échos xëyee di ko waxtaanee faylu ko ne Serigne Babacar Sy Mansour kay bàyyiwul dara ci discours am bi ndax dafa wax ci avortement médicalisé maanaam yàqum biir bi nga xam ne nag dañ koy faral di gis xale yi di koy def moom nag la mu xam ne rek mooy loolu àndu ci benn yoon te su sañoon nag ñu daat koy teg ci suuf bàyyiwul ñàngum xale yi ndax nee na gouvernement bi nañu jàppale bu baax a baax ndongo yi nga xam ne nag dañoo nekk ci daara ji ba ci xëyup ndaw ñi sax moom sëriñ bile mi ngi ciy daal di wax te mi ngi artu ak dankaafu bu baax a baax politiciens yi ndax nee na leen fi mu nekk ni nag doxal leen jàmm rek ndax élection locale yu dëj ma la jàmm rek la ci bëgg te na ànd ak civilisé ànd ak dal rek ndax sunu gaal gilee jàmm rek moom moo fi xaj ñu xuus jàll xool yéenekaay bi di Le Quotidien moom mu ñëwaat ci xëtam bu njëkk ne Serigne Babacar Sy Mansour daal jox na ordonnance askan wi kon nañu daal di jënd garab yi te naan ko ndax ñu mën a faju discours ya bari woon na loolu ci guddub Seydina Mohamed tax na kenn ku nekk ci këri kilifa diine yi rek daal dina yëkkati ay kàddu waaye la ñu ca mën a jàpp rek mooy nañu gën a jubbantiku rafetal toogin wi te daal di doxal jàmm yëral yéenekaay bi di Rewmi Quotidien gis fa Serigne Moustapha Sy moom nag kàddu ya doom ja yëkkati moo tooyal xol ba loolu ba mu ne yëkkati di jooy te teyu ko ndax xolam dafa daal di sedd guy waaye tamit xol bu fees lool la daal di amee ñu gis mbégte moo xam ne moo tuur ay ronxañam kerew ca guddi gu sell googee ndax la ko doom ja wax ku ko dégg rek sab xol tooy na xoolal Vox Populi mu fësal nataalib soxna Aïda Diallo ne jiixi jaaxaa am na foofu la ca diwaanu Medinatul Salaam yéenekaay bi samp ab laaj ne ndax soxna Aïda Diallo la ñu bëggoon a faat bakkanam wala dañu ko doon càcc ndax mbir yi daal ni mu demee yéeme ne loolu te gaaw na loolu waaye li wóor ba mu wóor mooy waa gendarmerie li ñu xamle rek mooy soxna sii dañu ko doon cambriolé waaye ay njegeñaale soxna sii di Aïda Diallo ba ci ay mbokkam nee nañu daal ni ñu salfaañee carte ki tasal géewal cant gi jëm ci soxna si bakkanam rek la ñu bëggoon a yóbbu waaye du leneen yëral la dépêche rek gis fa aw mbir muy trafic international drogue bi nga xam ne nag moom lañ nemmeeku marine nationale jàpp na lu ëpp 2 tonnes cocaïne ci sunu côte ginnaaw bu ñu xelmetee bato bii di wuyoo ci turup La Rosa la ñu andi renfort jàpp nañu bato boobee nag li ñu ci jàpp ci tonne cocaïne bëri na loolu yéenekaay bi di Vox Populi di ko dëggal yaatal ca xëtamb bu njëkk di ko waxtaanee moom tamit ndax nee na marine nationale dafa galgal bato bii di La Rosa jàpp ko ni ko niip waaye nag la ca gën a jaaxal ñëpp mooy la nekkoon ca biir bato ba muy 2 tonnes cocaïne ak lu teg loo xam ne nag bëri na loolu dugg fii ci sunu gaal l'enquête bi la mu xam ne rek mooy ay doomu réew mi di ay sénégalais ñoom ñoo nekkoon ci biir bato bi waaye tamit am nay gambien yéenekaay bi ne ndax yoone dina leen jàpp ndax fi mu ne nii nag ñi nekk ci biir trafic boobee bëri na loolu te saa su nekk rek dañuy bàyyi mu jàll ku ñu ci jàpp rek dafa fekk ju signalé la maa ñu bëgg laa galgal ñu xuus jàll di xool tàggat yaram muy tàggatoo ba faaw ak Joseph Koto ndax ñi ko démb la ñu ko doon jébbal boromam yéenekaay bi di koor moo ñu ko xamali sport di ko feelu ne Joseph Koto ay mbokkam ak ñi ko jege loolu ànd ak xol bu tooy loolu fees loolu gunge nañu ko ànd ak moom ñu denc ko ci cimetière bu ñuy wax Saint-Lazare bu Béthanie ñu xool yéenekaay bi di sunu lamb di ñu xamal ni combat Ama Baldé ak Modou Lo jàpp nañ ko ci fukki fan ak ñett ci weeru mars bi ñu jëm combat bi nag ndax na métti ndax jàkkaarloo ba du yomb kenn ku nekk yaa ngi tëkku sa moroom nan ko dina la jàpp mbot la daan la cey lii doole doxul jàmm cey Sénégal gii sunu gaal gile lu nekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp ba suba ak jàmm incha allah